activiste bi nga xam ne moo di Ardo Gningue moom tey le 19 dina jàkkaarloo ak attekat bi moom mooy fixé ci sooram pour rappeler rek ne Ardo Gningue dañ ko doon toppee mooy wax ay wax yoo xamante ne tegginewul jëmee ko ci ki nga xam ne moom moo di premier ministre bii di Ousmane Sonko ak joxe ay information yoo xamante ne nii wérul loolu lañ ko doon toppee ginnaaw gi nag amoon na benn jamono boo xam ne ñii ngi wax ne dafa daw ñii ne dawul moom it mu génn wax ne dina dem wuy ji yoon bi mu demee nag après ci lañ ko placé woon en garde à vue mujjantellement bi ñu defere ko fi mu toll nii nag tey la war a jàkkaarloog juge bi mooy fixé sur son sort Ardo Gningue nag pour rappeler ne yàgg na mu wax ne muy wax ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko 1000 milliards yi nga xamante ne wax na ne gis na ko ci benn compte na ko leeral ba tax na moom ci jëm boppam moom Ardo Gningue demoon na def plainte ci OFNAC jógee OFNAC demaat fi nga xamante ne nii moom moo di Cour des comptes daal di fa maanaam daal di fa jébbal ab plainte pour ut ay leeral ci 1000 milliards yooyu yi nga xamante ne premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon na ko kàddu yooyu loolu weesul loolu wéyee ab continué woon na ci plateau télé yi di wane ne moom d'accordul ak nguur gi seen démarche ci lépp loolu nag jàpp nañ ne yemul ci désaccord bi kese mais xam naa ne xëy na jàpp nañ ne bu fekkoon ne dafa yem ci ñàkk ànd ak nguur gi parce que démocratie may na la même boo àndut ak nit ki nga joxe sa point de vue par rapport ak ni tolluwaayu réew mi parce que ñoom ñi fi nekk noonu lañ doon doxee mais ñu jàpp ne mujjantellement bi xëy na li taxoon ñu téye ko dañ jàpp ne dafa commencé woon outrepasser ses prérogatives maanaam dem ba mujj gi wax loo xamante ne jéggi na lu ko yoon may ci wàllu kàddu yi jaarul yoon ak kàddu yi tegginewul ba tax looloo sabab tey xam nga ñu placé ko en garde à vue ba garde à vue boobu indil ko déferment boobu tey mu war a jàkkaarloo nag ak attekat yi pour ñu war a wax ëllëgam yan daan lañ koy teg wala ndax dañ koy libéré.